ñi doon wax ne Farba Ngom dinañ ko woo ak duñ ko woo ak Farba dafa am gàllaaj peut-être kenn du ko laal ba sax ñi nga xam ne dañ doon instrumentaliser xeet ngir bañ ñu woo Farba Ngom tey jii defe naa ne seen bëgg-bëgg yooyu antuwul ndaxte jamono yii ñuy wax ak yéen Farba Ngom woo nañ ko fële ca DIC ba jox ko convocation am ngir mu war a wuy ji jeudi jàkkaarloo ak juge yi nga xamante si ni ñoom ñoo war a atte dossier boobu dañuy ànd ñu déglu avocat am gannaaw bi nga xamee ne Farba Ngom dugg na biir DIC bañ jox ko convocation bi ba génn déclaration bi nga xam ne avocat am def na ko ci buntu DIC ñu ànd déglu maître Doudou Ndoye mi nga xam ne moo wax ci turu avocat wu Farba Ngom yi ci teewaayu kii di Farba Ngom. may joxe explication si loolu fa ma toll rek mooy Farba Ngom mi ñu àndal yëgal nañ ko ne dañ ko war a jox këyit pour mu uyu ji yoon dañuy tudde yoon boobu yoon dafa yaatu mais boo ne yoon rek ku si manti bokk rek yoon ngay wax rek ba mu yëgee loolu la ñëw fii ànd ak ñun si kilifa gi nga xam ne kilifawu police la dafa yore boobu këyit war ko ko jox pour ne ko wuyu jil yoon Baboucar Cissé avocat Alsane Cissé avocat ak Abdou Dialy Kane mi nekk si tali bi di ñëw ak man mi dañu ko gunge ndaxte mooy suñu wareef ñëw fekke mu ñëwal boppam ñëw gu rafet kenn forcé wu ko ñu jox ko kayit bi ñu ko jox léegi dina uyu ji te woo nañ ko te buy uyu ji fas na nu yéene bu si yàlla àndee ñu gunge ko ànd ak moom def suñu warugar alxames lanu koy toppee nag man xaw ma ko wante man wax yóbbuwuma si dara lu nu bindul ma jàng ko xaw ma ko lu mu doon lañ koy toppee nag binduñu ko fañ ko war a binde gisuma ko na ma ko war a gisee moo tax xaw ma ko keneen ku fi taxaw tam si bokk ci xamu ko parce que gisu ko moom si boppam mi ñuy woo bu xamee dañ ko déey mais jotul lay tax mu xam waxuñu ko tam fañ ko war a waxee lay tax mu xam kon ñun ñii fi mu nekk si géej gu rëy la ñu nekk ay weer ngi ni dëkk bi wax ñëpp rek si loo xam ne man xaw ma ko ñun xamuñu ko est-ce que loolu jaadu na nag ku nekk yaay tontul sa bopp sox ji ma wax est-ce que loolu jaadu na si réew mi kon déggandoo nañ ko noonu maître Doudou Ndoye kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko wax ne Farba Ngom jot na këyit bi kay wax ne jeudi incha allah dangaa war a wuy ji juge yu ni ñu koy waxee pôle judiciaire bi loolu comme niñ ko waxee sànq bari na ñu doon wax ne Farba Ngom dafa bëri doole kenn ko woo Farba Ngom dafa am sëriñ kenn ko woo ak sax ñu doon wax ne waa Farba Ngom lan moo tax bi ñu yëkkatee mbalaanu kiiraayam ak léegi kenn woowu ko jàpp naa ne nag loolu dafay wane ne benn instant justice mi ngi dox comme ni nga xam ne noonu la war a doxee moo di ne lépp lu muy def mu bañ ci dugal ay calcul xool ko bu baax a baax doxalee ko comme ni nga xam ne noonu la war a amee même bu doon tane day xaar ba déwén itam bu ko laajee mu xaar ba déwén ngir lijjanti lépp loo xamante si ne moom la war a lijjanti ndaxte justice bu jaar yoon justice boo xamante si ne du dox ci ay calcul loolu bokkoon na ci li tax Sénégalais yu bëri doon xeex pour lu mel noonu am kon bu ñu ko gisee ci dossier wu Farba Ngom bi ñun en tout cas gis nañ ko ci dañuy wax alhamdulilah.